গোল ওয়ার গো, গোর জুমঠেল গোল ওয়ার গো, পূর্ব গেদেস গিফ জু বঞ্জি ñu ne yalla da fay mer subhanahu wa ta'ala mer asaman bëgg rot ci suusi malaaka ñoo yow ci asaman mayum kuma kam imbe siari ngambia banko kam min keda kewude yati na seke bu cham afana ya kibaro diwo koto lal sem follow Instagram Give Thanks TV 1 Facebook Give Thanks TV obele kana Bayang, anumbara Give Thanks TV lamurun dan angkot ake mba fala momo nim video ye tra wato wati Give Thanks TV ko abe konton na wato la mbari on konton diro boring ko la je mba fala ale kwal subscribe alia like ale comment nal subscribe to foka pare alia mek so kakata belen diyo men katra je mbari on alia ma ka press wajala video jolon da wato wati mbari ni manke mo follow ti eta kala mo lamanti membe video juwela comme ngatanda la ñamen gambia la sehke bu cham afana findi tale kala kuma kan la ko ka membe siari gambia banko kan nzafu mo jama be kuma kan ko min na min keta en kewude yati gor jigen da banko kan ko min al hakilo baga wati tambira European Union ne findi ta ka tandi la pejo do kaje ko hashtag break the silence Hashtag Ida Hot 2020 Kajeko Ako dimita nyawonya Barnin 2020 kono Ako be tandilale manam Ako mbe tenkundin Minkeda ke ulea di Gambia Ako be tandilale Kola wakono Kiba talale kiba rota Ke tandi Gambia di unna Ke Gambia no Gambia di un kalamutandi European Union yo kuo mimfo Umana Gambia di njama kontan Bari ngaje imam babali afindi tale ka konin tandi kaje ko momo nyante la nyanto soto la gambia banko kan e keta mo sifa o sifati o manna imamul dul fana kontan jama findi tale kela balamba ya tandi nsafa manke imamul damati ani politician dul findi tale manawani karamuta dinul fana dul findi tale be sekke mo chamla kumo la moy la min soto koro Al subscribe, al ya like, al ya comment, al ya la opinion fo. Lulu, la mon. Di kita mo kalu, dia jimbaro, bara jimbako ha. Lulu la mon. Ala ko lulu man, di para di kaumi, ada tunan ba isyata, ma sabakakum biha min ahadin min al-adamin. Kaya mo le roje, afele ari kuria naji, afele ari kuria ba, aji de aya kula kuria la ba aja, minga nyoni ninga, minga kuria ba, anya na pasa la ba, aja kula ba aja, ba aja, kule mu kuti nya na ba nya mu, asungkan. Kumi alam ko akuya ajau ya. Rajna mengkamu cita nila. Inka kumu mengambil jam. Iko ya demand rights lekere oleh maharaja berarti mana yang tu ada aku. Ada hak di lontinya. Ilhak itu. Al Quran no ya mengkutanya min dorong. Aika kinul mengkutanya ni Allah mengkutul di wala nyama Hanya kera imamu balkor Allah sondo putinya Al-Qur'an ya tadi kuala hum Kulubu layak pahuna liha Aku ya sondo musuh Ya hakilu sudumnya lupe Ibuka taman Ibuka dukun Wala hum ayunum La yudisiruna liha Nyake sul bera balibuka jiru Walakum adanu la yasma'una biha Itulu kertasu, itulu sun Tulu bela Bani wala tulu ibu ka kairu maino Ibu ka kairu maino mumu kairu Ula ika kal an'am
ala ko wolbe ko be yamal be nyaabi ay mun laaje banhum adall ki jol be yamal finita wala tonde finita ka kambe be yamal benin kuma ka motina bolta yaalon ko ike dira ten kenin ke la ko almina taajela be yamal kalol bugay mulol bugay nison bugay ene taaje inyam buta yaaje ko amal ke kuti mi yaalon ko anjel ne kala ni hada ma dimo futata ingira e kabol fo mi yaalon ko e ko faasa e imam o soto mun be ko le taaje dino le karan akale maasi bu ko bende ko ta ala ma ala en na ta lot la mon e tolle mo ko to ti mi nyim baara nyim ba ko am ala ye hala ti nyaami ka su ti yalli e bang ko le chika pe ya chika ko ke la pala to chika nyaami ko san wulo ni ha ba ko nyim bang ko ka mun de sama san ka kamal i su ti ya ta ni wala ina ta bang ko mi di pe Al-Qur'an ya sa'ata tel Sunno ya sa'ata tel Wa ala subhanahu wa ta'ala Ayah minun halak tel Sila dengan mul syokam ya lau kekan kiri Kulka minun kula ya firi jimbang kokam Oto muslim al-far al-muli al-yadiyam Allah man sakundan Medikirin ku man sakanan InsyaAllah abe kumwa maila Alama alayin takafit noma Seta Dah imam warla mufar la jirji imam Kunjude imam am on jakam ni jite ay nit ci islam ndax wala mo farla jefti loja ci sun kelife yu baxi passé amna ko wax ne suné ko to ne yalla moñu netalil me qawmilu walut ni len dan jefé bonon amul xel muy nangou ne goor dina war go jigen di war jigen nga alquran mom lu ñu yalla netali rek moy deug waju baax yi mëne su nekkoto ne yalla mo ñu netal ne am na ñuy jëf jëf ji bonon amul ben xel mu koy nangu foko wax yu wéggi la ne amul mok ngir xel mu baax du nangu li du kanam du kanam ñew na ci athar yurwa ne goor su waré goor goor war goor goor juntal goor war pour bëgg def def ju bon ci ñu né yalla da fay mer subhanahu wa ta'ala mer asaman bëgg rot ci suusi malaaka ñoo yob ci asaman kisi tebi di jang qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad di koy jang di tag yalla di magal yalla bi yalla subhanahu wa ta'ala fi khali wa hadi li shay tir sine kana za fi nadar wa qul qul ndak wirna wala wir way fuñ tollu ni sefa dañ ko soxla dañ ko soxla suñu kene li saxna goor su waré goor yalla de mer be asman bëgg rox ci kaw suuf malaaykay ñokoy japp di ñaan yalla di tegg yalla be yalla fi xal fo entbi alayhi salatu wassalam mun idha wajadtum man ya'malu 'amala qawmi lut faqtul fa'ila wal maf'ul bih ñu def ji ñu def homosexual sen fay li la li la ñaan la jox dama bëgg la imam bawale ndax yow ak yunus bi alayhi salatu wassalam kana gëna jox doomi adama haqam yow ak alquran wala yow ya ak sa diin bi ndax di ngeen jox doomi adama yela fam haqam ba jox alquran jox yunus bi alayhi salatu wassalam dede mok mok wallahi amul
sedda nabi alayhi salatu wasallam ne solen fekke kuy jef jefi qawmi lut mun faqtulu nangen ray al fa'ila ka koy def wal maf'ul bi ak kan kay def sama ba'da al haqq illa bala ganaw bi li lere ana lan moy gëna lere li ganaw deug fen ñu ngi o képp ko xamné gambien na nén taxaw futéku gis né li du am fiñré ku nekk na def djouti ku nekk na def warga ñepp bokk diiné ci du imam rek ko mom dé dédit ñu ñepp ko bokk ñi jéggal mu ci kaddu bi su amé baat yo xamné ñagas na nekk su yéene def rek mo ñu taxa djox soosu je ñuy tuddu imam baba li ci bopam ngir mom moy jeen wax wax jo xamne saaga la ci julit yeb saaga la ci imam yeb imam lañ ko xamé ñaan yalla subhanahu wa ta'ala ni ñu jami aduna defal ñu jami al akhirah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.